ni leen ku ne sa quartier ya la fay nekk yaa ko war a seere tereel leen ñoom ñëpp xamante nañ bu baax bu ko chef de village bu ko mënta def ñu sensé ko wut keneen koo xam ne kii dana doxal li sëñ bi waaw loolu rek laa lu wax bu jaayee war naa wut penc moo xam ne nii lépp ay taalibeem saa yu digal ñëwee ñu àndandoo def ko xam nga li tax ma def ko dama mas a fële ma nga xam ne moom la ñuy wax Madina te sëñ Saliou ñaanaloon ma ñu daa ko wax ngi gis damaa toog xool gone yu ndaw ñëpp juddoo ma ne lii kat war naa tax kenn wër te jaayate gannaaw mën boo jaayee ñàkk nga ko kon nañ jéem a jox taalibe yi kër yi sama rakk yi sax biñ ci laajee gis nga leen nangu ndax loo leen jox ñu jaay ko léegi taalibe daal laa koy jox bu dul taalibe daal laa waxoon te ndax taalibe yi daa koy xam waaw moom laa digle keneen bu jëlee leen du noonu waaw jërëjëf